waaw mec nga ni Sonko dañuy manipuler quoi malgré toutes les choses qu'il a dit de par le passé dañuy continuer di ko gëm dañ koy manipuler mais Ameth yow da ngay manipuler sa yaay xam nga da ngay manipuler sa yaay xam nga da ngay fen sa yaay parce que nee nga sa yaay nee na la bu dee li ngay wax nii dëkk bee tax isaan bi continuer ci waaw doo ci am benn problème waaye bu dul loolu xam nga loolu nga ne ko yow dëkk bee tax Ameth da ngay fen Ameth sa combat bi ngay mën a nii du ko combat diabolisation la ak acharnement li acharnement la bi nguur gi wàccee nga commencé def lii barke alxuraan da ngay fen te da nga yaa ngi manipuler sa yaay te terewul sa yaay lay gëm beneen bi nga di Sonko daa dem suite ba tey xaw ma lan juwaat la koog lii ñëw tey jii di manipuler gars yi teewul ñu ngi koy gëm quoi waaw Ameth sa papa du polygame la sa papa polygame la pourtant bu daan génne doxaani bu ñëwee sa yaay bu ne ko da nga doxaani woon sa papa du ne ko waaw daanaka kër Demba Diop sama xarit boobu laa demoon wala kër kii laa demoon est-ce que day doon manipuler sa yaay non non par respect moo tax mu doon wax sa yaay ne que man doxaani wu ma parce que même góor buy doxaan soo amee respect si jabaram daanaka dama génnoon fii teg ay dil loolu du manipulation respect la ak ñi nga nekkal tey Sonko bu demoon suite bu te di maasé wu am na droit dem foofu di maasé wu c'est son plaisir à lui mais par rapport au respect qu'il a à notre égard moo tax mu naan sax damaa feebaroon wala mais bu ko neexee dem maasé wu parce que ñun toppee ñu ko ay maasé wu bu ko neexee pour son plaisir mu dem maasé wu kenn dara maasé wu du crime de mais respect la am si nit ñi sax moo tax mu naan dafay feebar ak yooyu donc manipulation tu vois te ñun loolu sax def ñu ko tëye dafa kaan kat ñun ku ñu àndal sax jonoon ñu cër parce que ruus na tey ji di wax yenn yi ñu koy dégg wala dara quoi parce que am na benn wan ma moom si ak ñi koy suivre donc loolu du manipulation bu dee Sonko manipulation mu ko ni ñu koy bëgg rek yow yaa ngi manipuler sa yaay di ko fen mu ko ni la bëgg sa papa bu daan doxaane tamit day ñëw manipuler sa yaay kon parce que sa papa polygame la kon daaw bu daan wax sa yaay loolu noonu daan manipuler sa yaay noonu da du manipulation boo jàppee manipulation la da ngay juum damay jàpp ne dafa am respect sa yaay moo tax waxoon damay doxaane donc xëyaan ku dégg séeréer mais dof nga doo xam loolu